waxtaanu murit saari dëgg moo ko waxtaanu pëlëyam pël moom naka baax rek ngay wax murit bi Sëriñ Tuubaa amul morom rek nga ko mën a wax ngeen déggoo kon loolu moo tax nag maanaam sëriñ bi ni dëggal sa bëgg sëriñ bi nag moo la mën a may loolu ndax nit ki li mu bëgg ci muy dëgg ci moom luñ ko ni boo ko defee am ko rek su ko mënee da koy def ba ci mbiri àdduna yi rek ku ci doon bëgg a dem tey am réew ñun la béréb sàngam la ñuy mayee 800 ba waaye nangam ak nangam soo ko defee doo am loolu du ko laal mukk dëgg la béréb sàngam ak béréb sàngam soo fa demee am faaw mu dem ci béréb yooyu lu ko waral bëgg gi mu bëgg a dem kon nit jëmmi sëriñ bi it boo ko bëggee dafay am looy def soo ko doon mu doog a firndeel ni bëgg nga ko kon bi mu nee asidqu fii mahabbati seexi lu mu ci teg summam tisaalu amrihi haysu wara bi nga ne bëgg naa sëñ bi dëgg-dëgg nee liy firndeel ni bëgg nga ko dëgg-dëgg bu la diggalee nga def bu la teree nga moytu